Masi salamun mini ileka marala hanbari wati bul miska le may wal bati mbole ngoye no sada de sayer sa de batin bajar de setan mbokki culture xewletina xam xam xewletina waye l'islam xewletina wa association al munir pour la culture et développement ño len di wo ci sen journée culturelle islamique yiñi amal ak mu nek bi di 4e édition bi ci kilifté fuk khalif général al fayda ak tijaniya Cheikh Mahi Ibrahima Nias ak ci kilifté fuk imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak mbollem ku bok ci famille Cheikh Al Islam Cheikh Ibrahima Nias wa association Al Munir pour la culture et développement ñoo leen di wo ci sen journée culturelle yi ñi amal samedi le 23 décembre 2023 bu 16h joté té ñolanem extension le 630 ci route Medina Baye boy dem Badakhoune bës bi nak rendi conférence don ki koy animé moy Cheikh Ahmed Bokar Niang di kilifa diiné di borom xam xam bëss bi nak mbokk yi ñu dara jalé ko Cheikha Yaay Nenné Thiam muqaddama ci Medina Baye Kaolack pareil yi moy Imam Malik Ibn Cheikh Ahmed Niang marraine bi moy Soxna Ndey Fatou Al Mahdi Ibrahim Agnès Medina Baye invité d'honneur yi nak monsieur le préfet de Badakhoune monsieur Matar Sall ak monsieur le maire de Badakhoune monsieur Jean-Marie Marone té légui ñukoy woyé Imam Hassan Cissé ak monsieur Abdoulaye Bahoum chef de village bu Ñolanen ak mbollem ku bok ci famille Niang bu Omar grand-père ñu di ci rendre hommage radiyallahu anhu Imam Cheikh Aqib Niass Ibrahima di ci rendre hommage Moussa Bitey Kossi TV di ci rendre hommage Aissata Nia di dom ci Imam Mbaysata Nia bëss bi nak suñuy partenaire ñoy Kossi TV Al Fayda FM CMF Convention des médias de la Fayda ak Kaolack TV kon nak mbokk yi bëss ba ngok di bëssu association Al Munir pour la culture et développement bu oustaz Munir Rogna ñukoy amal samedi le 23 décembre 2023 bu 16h joté ci ñolanem ku ci bëgg ay léral man nga woté ci 77 521 45 96 wala nga woté ci 76 725 79 01 wala nga woté ci 75 331 42 44 bu ko kenn wuté Come on, I may say you're not going to tell. But you're linked, but you're dealing, you're